salaamaaleykum chers téléspectateurs Diama TV comme internet ñu leen di nuyu baax a baax di leen ziar ku si nekk rek ñu ngi leen fekk fa nga nekk jox la loxo di wax nag tey comme ni ñu ko defee tous les samedis seen biir émission Pied Partout tey nag Pied Partout dafa génn seet si kenn koo xamante ne macha allah dama ko présenté gum dama koy bàyyi mun yow dañu ko gisal seen bopp mais tout le temps da ngeen di dégg samay biir émission ma koy tudd di ko tudd chaque instant wax dëgg yàlla mu fekk si ko tey nag mu nekk mbégte si man ak contentement bu mag a mag dama koy bàyyi mu daal di nuyoog téléspectateur Diama TV Tata Sousou Fall nee naa la. maa ngi fi may naa nuyu naa la ziar naa la bu wér comme ni ko gars yi waxee rek ma la Sawza Fali ñu gën maa sama turu dëggantaan sa Asfal ñaa mais Sawza Fali moo gën a siiw di am contentement gis ak yow waxtaan ak yow ak wax ci situation bi ak activité yi incha allah. mi ngi noonu man mbégte laa am parce que dafa nekk koo xamante ne dafay suivre sama émission daf ko bëgg loolu saa bu mooy émission rek da ngeen di gis li nga xamante ne mooy ay commentaire am si biir nag kontaan naa trop tey dama am mbégte xam naa ne wax ji moom du bëri dama koy daal di bàyyi gannaaw ba mu nuyoo nga wax ma tey lan moo indi li nga xamante ne moom mooy solution naqaru xol. waaw avant tout maa ngi ziyaara ñëpp groupe solution naqaru xol daanaka benn groupe la boo xamante ne ci Facebook la juddoo. yàlla def am ku ko créé ku tudd Youssoufa macha allah mais 6 mois après man ma fekk si ko par la suite ñu commencé di def activité sociale mais bien avant man dama daan def social ci quartier bi parce que dama daan liggéeyal ak bàjjenu gox yi di def ci activité sociale sama koñ ci association et tout donc ma am ci expérience léegi yàlla bi ma defee ma xamante ki nga xamante ne mooy Youssouf Sima nga xam ne mooy membre fondateur après maak moom ñu ñëw ñu ànd di liggéey bu ko par la suite après ñu ne ma comme que mbirum social bi gars yi dañuy solliciter un peu partout ci laa nekk ñi ciy dem ba am ay partenaires di commencer def ay activités sur le terrain di régler ay cas comme ni nga ko gisee rek tout le temps may régler ay cas déplacé wu dem ci hôpitaux yi dem ci écoles yi université fu ne laay dem awma frontière gars yi buñ ma woo ñu ne man nañ jàpp ci lii rek dañ ciy jàpp. mu ngi noonu lan moo tax parce que loo gis lu nekk rek dafa am lu siy dugal dafa am luy poussé à ce que nga dugg si lan moo la gën a poussé à ce que nga dugg si solution naqaru xol. waaw solution naqaru xol dañuy groupe boo xamante ne bon man bi may ñëw fekk naa gars yi tàmbali woon na liggéey mais daanaka dama ñëw rek commencé dugg ci liggéey beeg activité beeg lépp par la suite ñu gis ne kii activités yi ñuy def ak social bi ñu ciy def dañ ciy am résultat yu baax bonne volonté yi donateurs yi ndax dama koy wax tout le temps donateurs yi ñoo ñuy dooleel te saa yu ñu dugalee ka ñoom ñoo ci jàpp sans exception da ngay gis sax ñi nga xamante ne dañuy joxe ñu ne au cas bu kaa amee bu la bettee ñu jàpp ci donc ñuy def noonu ba yàlla def instant yi mën nañu wax ne lépp lu ñu indi rek comme cas bu critique nag diggante dund ak dee ñun ñëpp dañ ciy jàpp. macha allah mu ngi noonu donc man dama lay gis ak sa tey ku ne xam na ne sa déplacement yombul ngay va et vient parce que da lay xaw a sonal ak yor liggéey yi nan ngay dundee loolu. xanaa organiser wu rek parce que waaw c'est vrai que damay liggéey mais teewul bu nga xamante ne cas boo xamante ne dama koy lijjanti wax dëgg yàlla diggante dund ak dee comme ni ma ko waxee ndax man loolu mooy sama priorité. am na ay cas yoo xam ne mënul xaar bu jaree sax nga tëj sa place dem lijjanti ba loolu sotteeku après ñëw nag après nga ñëw delluwaat sa liggéey delluwaat ci famille bi voilà mën naa wax ne loolu ma yàlla sédd mënuma ci dara voilà man mën nañ maa envoyer message sax 5 heures du matin wala 4 heures 1 heure du matin sax ma woowaat bonne volonté yi rek ñu ne xam ne lii urgence la ñoom ñëpp ñu jàpp ci. macha allah mu ngi noonu ba tax na tey jii lan mooy ëpp say biir say cas yi ngay am lan moo si ëpp si li ngay sollicité parce que des fois ma gis say statut ngay dugal ay ordonnance et tout mais lan moo si gën a bëri. waaw li ci gën a bëri comme ni nga ko waxee rek mooy ñi nga xamante ne yàlla def hôpital moom ñëpp xam nañ ne dafa metti ndax du 1000 francs moo koy lijjanti wala 2000 tu vois da ngay dem gars yi prescrire la benn ordonnance boo xamante ne doo am ku la koy jàppale amul te dafa cher bu ko defee nag gars yi dañ may contacter comprendre mais dafa am ay règlement genre ordonnance parce que man ordonnance su récent laay jël wala ordonnance boo xamante ne réellement médecin bi moo ko prescrire voilà donc d'habitude mais des fois damay dugal ordonnance gars yi ne carrément
Sawza indil ordonnance bi ñu dem pharmacie gars yi lijjanti ko yooyu noonu bon bëri na ay façon mais teewul aussi tamit bu ñu kiyee ordonnance ba pare bu ñu ko jëndee ba pare gars yi dañ may retour donte def lu baax sax jarul wanewaat mais loolu ci règlement groupe bi comme ni nga ko gisee rek gars yi dóorkat yi dafa bëri xam nga voilà dóorkat yi dafa bëri mais d'habitude damay bëgg di retour comme ça les bonnes volontés ñoom aussi tam ñu am fit ëllëg ci biir ñu mën a jàppale ñeneen ñi nga xamante ne ñoo ko soxla voilà maanaam ñun suñu groupe dafa transparent quoi voilà. mu ngi noonu comme ni nga ko waxee léegi xam nga lu si bëri day bëri ay cas yu mel noonu dafa am ñoo xamante ne ndeysaan duñu leen ko jàppee nag parce que jamono dafa metti mënuñu bu ñu xëyee duñu lekk dañuy ndekki añ jot ñu bëgg añ mute leen donc dañuy obligé ñu wax loo xamante ne du am rien que pour bëgg a jox seen njaboot ñu lekk des fois day faral ñoo xamante ne dañ leen war ordonnance voilà dañ leen war ordonnance te fekk amul non waa des fois nag gars yi dañuy jox ay cas yoo xamante ne wax dëgg yàlla du urgence tu vois mais bon comme ni ko gars yi lu waaye def sa bopp mais teewul ñun dañoo vigilant wax dëgg yàlla parce que même boo ñu envoyé message boo xamante ne amul profil wala amul benn information man boo damay exiger nga jox ma sa carte d'identité bu fekkee aussi tam sa carte d'identité ak profil bi yooyu kiiwul wax dëgg yàlla je préfère ma dem ci xool ci beneen cas boo xamante ne moo gën a urgent voilà te li ma lay wax ne du côté hôpital bi ak santé bi non non ñun ñu ngi fu ne éducation bi université nga xam nga gars yi moom des fois dañuy am problème ticket tu vois ak voilà bëriwul ñun daal amuñu frontière waaw ñu ngi fu ne donc association comme genre ku bëgg a dugg wala ku am ñoo xamante ne ñu ngi seetaan bëgg nekk membre wala dara est-ce que porte yi ubbi nañ ko pour képp koo xamante ne bëgg nga si bokk waaw porte bi ubbi na ndax récemment créé nañ benn groupe WhatsApp créé nañ aussi tamit association comme ni nga ko waxee ni ma ko waxee woon au début Youssoufa mooy président man maay coordonnatrice bi am na trésorier am na secrétaire et tout chaque mois dañuy cotiser 1000 francs 1000 francs yi nag pour kii bi rek pour caisse bi au cas où nécessité urgence et tout ak lu ñu war a defar ak yooyu noonu chaque mois gars yi di cotiser kii 1000 francs mais groupe Facebook bi daal moo gën a active waaw groupe Facebook bi moo gën a active actuellement ñu ngi toll ci 128 membres voilà. yéen ci 128 membres. waaw te membres yi moom ñoo ngi fu ne extérieur diaspora bi fu ne ñoo ngi fu ne des fois gars yi dañu may envoyé message ma ne waa kii moom fan la nekk ñu ne ma non dama gis sa numéro mu affiché groupe bi voilà ñu jàpp ci combat bi. comme ni nga ko waxee xam nga tey yor genre yooyu dafa metti des fois nit ne kii kat ñu ngi koy jox lii ku nekk ak sa xalaat moo tax transparence bi daf si baax ba tax na ku nekk rek bu fi nga toog sa xel dina mën a dal. waaw loolu sax mooy règlement bi njëkk gars yi sax xam nañ ko des fois dañuy naan Sawza moom balaa may def dafa may enquête ma ne loolu mooy yoon de loolu mooy yoon boo bëggee ñu jàppale la sax yow waroo nëbb sa bopp toujours da nga war a jox information nga xamante ne day faciliter ñun nga xamante ne ñooy intermédiaire yi donateurs yeeg yooyu noonu parce que donateurs yi aussi tamit ñoo ngi bitim réew ñoom tamit bëgg nañ xam seen alal fan lañ koy def fan lay dugg boobaa bu ñu leen joxee retour dañuy xam ne carrément ñoom li ñuy def ñoom def nañ ci am nañ ci tiyaaba quoi voilà des fois na nga gis nga xamante dañu ñoo compréhensive bëgguñu nga retour leen ñoom daal def nañ daal te yàlla ta bëgguñu sax feeñ moo tax ñu teg numéro social bi parce que dafa am ay bonne volonté yoo xam ne bëgguñu feeñ wax dëgg yàlla mën nañ joxe 100 000 francs ñu ne ma non bu ma ci feeñ na nekk rek su may retour diw ñu ne ma non defal x waaw loolu moom bëri na ci moom wax dëgg yàlla. donc mu nekk loo xamante ne parce que est-ce que di ngeen faral di jànkonteel comme fi ngeen nekk fii moo tudd Géejawaay Pikine donc Pikine ngeen di yem wala di ngeen génn feneen fu dul Pikine. ñun dañuy génn parce que amoon nañu benn programme à Thiès mais malheureusement dañoo manqué woon ay éléments léegi nag ñu ne comme que affaire bi gën yaatuwul donc nañ ko yemale à Dakar comprendre Dakar nag def nañ activité yu baree voilà def nañ fii don de kii nu ñu koy waxee don ticket gratuit tey rek def nañu don ay bal couche yi nga xamante ne maternité bi lañ koy jox pour au cas où ñu ranger ko bu ñu amee cas bu nu ñu koy waxee cas social sage-femme yi joxe ko gratuitement
voilà. est-ce que parce que des fois nga dem ci hôpital yi nga am comme cas nit ki juddu wala yaay mënu jënd couche wala mënu jënd yére mais itam am na ñoo xamante ne ci biir dañ leen koy jox pour ñu joxe ko mais am na ñoo xamante ne dañ koy jaayaat ci biir hôpital. non non parce que ñun d'habitude kii bi responsable bi la ñuy gisee dañ koy expliquer lépp. parce que ñoom xam nga maternité yi des fois dañuy am ay kii comment dirais-je ay armoire boo xamante ne je sais pas xaw ma ñoom daal ñoo xam mais dañ leen di préciser carrément lii ki nga xamante ne dafa ñëw wasin le temps xam nga des fois boo wasinee da ngay dem di jaabante yaay ji di dem ak a ñëw li gën a kii li gën a urgent leen koy yëkkatil benn paquet couche rek waaw bu fekkee meew bi aussi tamit nga jox leen ko loolu daal mooy objectif bi. est-ce que tamit amu leen ay jafe-jafe comme exemple xam nga tey li nga wax dafa rëy donc lépp mënoo ko def am na ñoo xamante ne aussi mënuñu def lépp il faut ñu am ñoo xamante ne dañoo nekk seen ginnaaw di leen pousse est-ce que tamit du xaw a jékki-jékki difficile tuuti seen côté. waaw day difficile kay ndax affaire sollicitation la rek des fois da ngay dugal cas yoo xamante ne fii ba suba doo gis dara mais aussi tamit da ngay comprendre parce que. voilà tey day te affaire yi tamit chance la rek quoi des fois cas yi bu ñu dugalee chance la rek da ngay gis sax cas boo xam ne dama koy fàtte mais nit ki ñëw ne ma cas bi kii na comment dirais-je réglé na ma ne leen waa réglé na mais am na cas bi fi nekk moo dafa xaw a délicat dafa xaw a difficile tuuti ñu ne ma d'accord léegi garaawul jëlal loolu nga dugal ko enfin ñun dañoo yor benn organisation boo xamante ne bëgg nañ aussi tamit cas boo xamante ne day ñëw cas boo xamante ne dafa kii nuñ koy waxtee dafa jàmp voilà dafa urgent nga xamante ne loo xamante ne dañ ko dencoon surveillance nañ ñëw rek sans pour autant sax dugal ko ci groupe bi voilà pour te dire ñun dañoo am organisation quoi voilà. donc comme ni ñu ko waxee xam nga ku si nekk am na loo xamante ne da nga koy faral di def est-ce que tamit di ngeen faral di def loo xamante ne mooy koñ bi di jékki-jékki organiser benn programme boo xam ne da leen di dugalal xaalis pour à ce que boo leen amee yenn difficultés yi ngeen mën di ko utiliser. waaw loolu moom dëgg la moom mais xam nga problème bi mooy ñun dañoo tasaaroo bokk ñii ñu ngi Pikine ñii ñu ngi Yoff ñii ñu ngi Diamaguène c'est-à-dire que dajale nit ñi moo kii en tout cas ñun bu ñu amee programme daal dañuy xool quelques éléments parce que 128 membres boo ko bëggee dajale ci koñ tamit c'est un peu compliqué donc ñun dañuy jéem a organiser wu rek fekkee am na ay éléments nu ñu koy waxatee ay bërëb boo xamante ne 5 éléments la soxla 10 éléments la soxla ñu wàcc sur le terrain def lu ñuy def rek après on passe voilà. est-ce que tamit association yi des fois nga gis ñoo xamante ne dañuy dimbaliwaate mais il faut que ñu am loo xamante ne moo nekk seen source. comme exemple am ngeen loo xam ne dangeen ko mën comme genre de location. wala dara loo xam ne dina génne waale xaalis daf si day baax aussi. ngeen di def truc yooyu comme genre bâche ay chaise et tout association moom ko képp kuy loué nga jëlee ko foofu. participation la rek ah. waaw loolu aussi tamit dëgg la mais pour l'instant ñun ay carte membre lañ defar ak ay t-shirt parce que ñun maanaam du association boo xamante ne chaque mois dañuy dajaloo wala chaque kii maanaam dañuy am benn programme rek dañ koy régler ci WhatsApp bi wala bu ñu amee benn programme ñuy woo diw te disponible après nit ki ñëw mais du loo xamante ne ñun dañuy dajale chaque kii dañuy daje chaque semaine wala chaque mois voilà li ci bëri daal virtuel kii waa rencontre virtuelle la voilà. donc lan ngay wax ñi nga xamante ne tey moom mooy say membres parce que jiite neex na neexul metti na mettiwul tey nan ngay dundee ak say membres yi nga xamante ne ñoom ñooy membre association bi. dañ ma comprendre rek des fois nag gars yi des fois duñu active voilà te empêchement yi day bëri mais man moom toujours man bu may def dara bu may liggéey du ma xaar man boo ñëwee après nga fekk si ma sax d'accord mais du ma toog di la xaar voilà di la xaar kañ ngay ñëw kañ ngay kii ma ne non man li ma war a def dama koy def rek voilà bu ñëwee fekk si ma waaw d'habitude noonu laay def. donc est-ce que yéen a ngi am ay autorités yi nekk ci dëkk bi comme maire Pikine wala ay députés yi nekk Pikine est-ce que yéen a ngi leen dem seeti ji leen wax leen li nga xamante ne moom ngeen di faj ci dëkk bi. non d'habitude nag ñoom ñoo ñuy fekk si ñun moom duñu topp ci ginnaaw kenn wax dëgg yàlla solution nakaru xol moom yaatu na des fois sax kii comment dirais comment dirais
Maymuna Ndour Faye voilà mus na ma voilà moom daf may contacter di indi ay kii nu ñu koy waxatee sax ay don voilà di ma def signe ci WhatsApp bi Facebook bi voilà mais néanmoins ñun maanaam ku ñëw rek ñun du ñu dem di fekk si kenn wax dëgg yàlla ñun daal ñoo ngi nii daal ku ñëw nag macha allah dinañ la kaa baa ngi nii lii lañ bëgg a def voilà boo ci mënee jàpp nga jàpp ci voilà. donc lan ngay wax tey ñi nga xamante ne ñoom ñooy bonne volonté te aussi boo gisee gouvernement ku ne am na lu ñu la dénk donc ñi nga xamante ne ñoo nekk wàllum social lan nga leen di wax tey sama la laajoon sa question. Social bi da ngay bon ñu vigilance rek xam nga ñu jël loo xamante ne wax dëgg yàlla ci diggante dund ak kon ni ma ko waxee ren comme que man moom loolu mooy sama priorité kaa yi bëri na ga di partage fu ne di dugal fu ne mais wax dëgg yàlla damay profité sax ma ci defaale benn hommage koo xamante ne moo ma orienté ci mbirum social muy Pape Saliou si wax dëgg yàlla moom kese la moom moo yor kii association moom kese la mooy gérer lépp toujours moom mooy woo di ma orienté naan ma defal lii defal laa defal lii defal wax dëgg yàlla mais mbirum social dafa loo xamante ne da nga ciy teey da nga ciy prudence da ngay intelligent aussi voilà doo désordonné ngay dugal fii nga woo kii woo kële voilà da ngay organiser woo daal voilà te aussi tamit da ngay am kii bàmmeelu biir da ngay am sutura voilà surtout damay insister ci loolu parce que da ngay gis voilà da ngay gis cas yoo xamante dafa doy waar pas aussi tamit ngay divulguer lu ne parce que am ñoo xamante ne bugguñu seen image feeñ bugguñu seen dara feeñ mais yow yaay xam nooy demee ak ñoom nga xamante ne voilà du am benn problème. donc nan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen ginnaaw balaa ñu def tàggoo ndax comme ni ma ko waxee woon tey pied partout bi dafa spécial si man. waaw di jaajëfal bonne volonté yëpp man wax dëgg yàlla bonne volonté li ci bëri fee lañ nekk ci extérieur lañ nekk wax dëgg yàlla am na ñu nekk fii sax ñoom aussi tamit dañ ciy jàpp bu baax mais lu ci bëri moom diaspora bi ñoom aussi tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen remercier. voilà groupe solution Nakaru Xol comme ni ma koy defee chaque jour ci groupe bi man moom du ma tàyyi di remercier ndax bu loolu ñoom aussi tamit yaa ma gën a xam des fois maara deytaali day xaw a metti tuuti voilà. macha allah ma bàyyi la nga daal di def tàggoo bu dul tàggoo nga remercier koo bëgg remercier wax loo bëgg a wax tey moom micro bi yow dama la ko ubbil bàyyi la nga wax la neex spécial macha allah. voilà damay remercier sama famille nga xamante ne wax dëgg yàlla dañoo compréhensif. des fois dama indi ay cas yoo xamante ne ñu ne mu Sawza mu ngi sëgg ci téléphone bi may leen ma tuuti rek voilà ak aussi tamit liggéey bi des fois dama koy sacrifier yaa ma gën a xam lu ñuy wax rek loolu la ma yàlla sédd mënuma ci dara loolu la ma yàlla sédd des fois même damay toog ci place bi rek gars yi di ñëw xam nga di la solliciter yooyu yëpp voilà lépp ci sutura daal voilà di remercier samay waajur ak yow mi nga xamante ne wax dëgg yaa fi déplacé wu ñëw vraiment nit ku baax la bi ñu xamante ba léegi jàmm ak salaam la daal macha allah di remercier ñëpp du tout. mu ngi noonu comme ni mu ko waxee moo ma gën fuuf ndax wax dëgg yàlla woote télé ba may wax waxu maye mu yëkkati saag bu rafet jox ma ko ma koy remercier waat encore une fois bu baax a baax di ko ñaanal yàlla butigam bi lu mu si bëgg ak liggéey bu mu nekk lu mu si bëgg yëpp yàlla na ko suñu borom defal waaye man tam damay remercier bu baax a baax ki nga xamante ne moom laa àndaloon tey mooy sama employé maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig tege prochaine pied partout incha allah merci beaucoup.